àndad ki ñu àndal lu la neex laaj sëriñ Hadi lañu àndal lu ñu neex laaj Hadi Ñas dundal ma ne dundal ba kontaan boo naree gàttal yow jëlal samay faan. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ci laaj li nga xam ne moo di laaj sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax a baax ndokkeel la liñ fi jotaat ci laaj ñu jukki ko dëgtal ko mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yónnee gannaaw nuyoo bi salaamaaleykum. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabi rahma wa kashifil umma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. di fas yéene del siwaat ci laaj yi nga xam ne jot nañ ko ci semaine yi ñu tontu ko kem li nga xam ne suñ gàtt xam-xam may nañu ko ak ci temps bi si Ahmed Tidiane bismillah. jërëjëf Oustaz macha allah liñ fi jot ci laaj xaw na sakkan lool ma jukki ci yéen la rek digtal la ko kii nee na dafay laaj ci jamono weeru koor yi yàlla dafa dogal dañu doon naafila ñoom ñu nekkoon ci gannaaw imaam yëpp ay jigéen lañu muy laajte ba xam ndax imaam boobu di leen jiite su juumee dinañ ko sañ a sàbbal ñoom jigéen ñi wala sax bu fekkee njàppam dafa toj bu évanché woo jug seen kanam kenn ci ñoom dina mën a yeggali julli gi wala dañuy yeggali julli gi noonu ku nekk sa julli bopp. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. si Ahmed Tidiane jigéen fiñ ko taxawloo ci julli bu fa taxawee war a sabbal ci nga xam ne dafay jiite julli gi di góor waxuma la ba koy jéem a huutu jigéen mënta huutu genn julli ci julli yi ñuy julli yàlla ci ilimaan du julley farata du julley naafila jigéen dafa war a taxaw ca gannaaw a gannaaw yonent bi dafa daan wax ne sàppee jigéen ñi ba ca gën mooy ba gën a gannaawee sàppee góor yi bi ci gën a bon gën cee xees mooy ba gën a gannaawee sàppee góor ba ca gën mooy ba gën a kanami xayru sufoofi rijaali awaluha wa sharruha axiruha wa xayru sufoofi nisaayi axiruha wa sharruha awaluha ku nekk ca gannaaw a gannaaw nag naka ngay sàbbaale warul la wérul la ku nekk ca gannaaw a gannaaw naka ngay mën a xuutoo ilimaan te jigéen dafa bokkul ci ñi war a mën a jiite du genn julli du menn mbooloo yàlla fa waxoon sayyidatuna Maryama yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in kon moom na taxaw ca gannaaw kenn sàbbal loowut ko ki jamaj kenn santut ko tamit muy jéem a xuutu ku tojle ca julleem nga si Ahmed Tidiane. jërëjëf Oustaz waaye li ma ciy déggee kon ñooñu lan lañu war a taxawee maanaam su gannaaw bu imaam tojlee bu génn dañuy yeggal ku nekk sa julli bopp. góor ñi ñooy xuutu loola góor ñi ñoo fay nekk. waaw ci jamono yi julli nag góor amul ndax ñu nekkoon ci gannaaw yëpp ay jigéen lañu. laaj bi mooy ñu nekkoon ci ginnaaw yëpp ay jigéen lañu. waaye nag du dagan ñoom ñi koy xuutu su ilimaan nga tojlee ba génn kenn ku ci nekk ca ñoom na mottalil julleem nga boppam. kenn du roy ci kenn. macha allah.